ki ñuy paasante ci réseaux sociaux yi. waaw te paasante ci réseaux sociaux yi loolu ña ko def nañ lu ñaawa. fii nit ñi jigéen ñu bari ak góor ñu bari rab da leen di dugg nga dem ci ñaankat. ñoo xam ne yàlla may na leen ci ñaan. ñu tiim la di la ñaanal mais su lay ñaanal da ngay dégg rab wi ci boppam. wala jinne ji ci boppam naan maa ko def loo lii maa ko def loo laa maa ko def loo lii loolu ngeen doon gis ci vidéo bi. ñun nag ci démb. wax dëgg yàlla. ci seen xarañte. fexe nañu ba wax ak ndaw si nga xam ne. loolu foor na. ndaw si nga xam ne moo doon yuuxu noonu. doon faju paa bi tiim ko. fexe nañu tamit ba wax ak paa bi. paa bi nga xam ne moo ko doon faj. ñu wax ñu li génne vidéo bi. ak affaire yi nu mu demee ak ndaw si li ko dal lan la ndaw si expliqué na ndaw si mooy defar certificat de kii sénégalais. certificat de nationalité. moom moo koy defar. ci tribunal yi. mais yenn saa yi nee na mu tàppee këyit benn certificat de nationalité ñëw fekk affaire yi mbind mi juutu. xanaa xamoo tribunal bari na ñoo xam ne. bu seen carrière di jeex dañuy dof baa ñu amee rab. lu tax tribunal la gën a dangereux. ci barab yi ñuy liggéey. nee na kii nag nee na rab yi dugg na ko depuis 1989. est-ce que duggee ko ci tribunal ba. waaw nañ leen déglu ba pare rek déglu ko. dëkk ba bàyyi Ndeye Kairé dëkk. maami Ndeye Kairé dëkk fa. ca taatu guy ga. Ndeye Kairé te Ndeye Kairé moomu dëkk dëkk Gosaas. taatu guy ga mu samp kuuram ga. foofa lañ dëkk ñun ñii foofa lañu dëkk. waa ca taatu guy googa laa dëkk. fa laa doon jóge nag di ñëw Gosaas. su ma ñëwee jàpp Ndeye Kairé. def ko lu ma neex ma daal di ñibbiwaat. waaw man kay sax damaa bëggoon Ndeye Kairé ñibbi ba waa. tant vidéo bi da ngeen di déglu bu baax li muy wax néew la ni man dëmm laa ci vidéo bi yéen a koy dégg dafa wax ni man maa ko dugg kan moo ko dugg kon am na leneen lu ko ñëwal li mën a ñëw dugg nit nag loolu jinne la yéen a koy déglu ci vidéo mu ni man maa ko dugg man maa yàqal Ndeye Kairé lu mu ñàkk maa ko xañ ca Ndeye Kairé mi ngi tëdd kon dañuy jàpp ne kon dafa am lu jóge fa la ñu dugg Ndeye Kairé di expliquer ci moom lii du lu ñu ko sosal lii du loo xam ne man maa ko fabriqué mais dégluwaat leen audio bi vidéo bi bu baax a baax yéen ñi koy seetaan ngeen déglu bu baax parce que jinne day dugg nit alors di wax ci moom ñaata doomu aadama la fi jinne dugg barey loola nit mais du jeex du xaaj am na léegi ndaw si bi mu daanoo déglu leen li muy wax. dooma bàyyi nag ma dund ci biir Ndeye Kairé di ko yàqal rek loolu laa bëgg di ko yàqal toujours fu mu toll. yàqal ko rek laa bëgg ci àddinaam bi di ko yàqal moom Ndeye Kairé damaa. mi ngi naan man maa ko dugg man maa dugg Ndeye Kairé man maa ko yàqal ay li ma yàq ci kër googu yéen a ngi koy dégg moom mu ni moom moo dugg Ndeye Kairé ca Ndeye Kairé mu ngi ni tëdd kon Ndeye Kairé mënul jóge fii pour dugg keneen mais kon dafa am lu ñëw dugg ko da ngeen déglu bu baax film bi ngeen déglu bu baax vidéo bi li nga xam ni ndaw si loolu lay expliqué yaa ngi dégg ma la wax bu baax na ngeen ko jàmmal carrément ca xam ni jinne day dugg nit alors di wax ci moom parce que moom bi mu tëddee loolu lay wax nee na man maa ko dugg di ko yàqal lépp lu mu ñàkk man maa ko xañ loolu kon lu ko ñëwal la dugg ko kon ay jullit ngeen na ngeen bàyyi xel bu baax ci loolu parce que jinne day dugg nit kon nag bu ko kenn tam nañ bàyyi xel ci ne kon seytaane bi ko doon yàqal moom mu leen jàpp noonu alors moom mooy wax noonu incha allah. maa ngi leen di nuyu man la soxna Ndeye Kairé borom vidéo bi fi jaaroon fan yi ñu wax ci lu nekk man nag ay rab ñoo ma topp rab yooyu ñoo perturbé sama vie sonal ma ci biir vidéo boobu soo leen dégloo dégg ngeen jinne biy wax di wax ne man Ndeye Kairé yow maa rey sa yaay Nogoy Ja maa nekk sa jabaru papa Malick Kairé léegi nag li tax mu rey sama yaay moom wax na ko pour jot ci man di ma yàqal sama àddina di ma yàqal sama vie ku nekk xam na ne jinne am na pouvoir bu ne pour mën na fàdd nit mën na def lépp léegi nag jinne boobu ci sama papa la nekkoon jóge ci moom ñëw ci man te nee na bu jógee ci man day dem ci sama doom bugguma nag mu yàq sama njaboot moo tax may sacrifié wu di faju jinne boobu dañ ma ne soo ko sampalee di ko tuurul dina la may jàmm ma sampal ko fii di ko tuurul taxul mu may ma jàmm saltige bu ñuy wax xaan jaajax ñëw na fi ñaari yoon sampal ma man tribunal laay liggéey secrétaire laa suñ président tribunal amul lu mu ñàkkul si man ren atum ren bii parce que moom dafa taxaw atum ren bii rek ne ma man damay tuxu Bawol parce que damaa war a faj te ñi may sa faj bi pour mu normal ma gën a mën a faj damay tuxu Bawol dem seen dëkk ba di samp fa ndaal yaa kuur ya di liggéey te man loolu mënuma ko daf may yàq sama liggéey maa ngi nit tribunal secrétaire laa fa nationalité sénégalaise maa koy defar mais su ma defaree mu ñëw dugg ca dagg dossier ba liy féete kaw mu féetale ko suuf
bu ma tiiree ba pare laa koy gis jël lii def ci digg bi lu ma defar bu ngoon jotee bu ma fa fayee bu ma xëyee bu ma ko taalee du ma ko gis mu may tëploo ay numéro loolu yépp di ma jaxase moo taxoon nag ma jóg di ñaanlu ci turu yàlla yu màgg yi ngir ma tàqalikook moom ba dellu ci sama sago mën a liggéeyi ci la affaire bi yépp ñëwee mais affaire jëfur amu ci ko jëfur dangay wax damaa lekk nit man ñi ma fa tudd ñëpp samay mbokk lañ ñoom ñoo bokk ndey ak baay jinne bi nee na moo leen doon yàqal soxnaas oustaz nag moo ko filmé envoyé ko ci réseaux sociaux yi envoyé ko ci WhatsApp bi kam ko njëkk a envoyé nag moo ko tasaare ci àddina bi man nag mënoon naa koo topp entre jullit ak moromam moo tax nag nit ñi ñaan ma bàyyi ko entre jullit ak moromam mais mënoon naa koo topp ba fa mu sës parce que tooñ na yàlla tooñ na ma waroo filmer faj nit di ko filmer di ko envoyé ñëpp di ko cawte woo na ma jéggalu ma lit laa comme woo na ma jéggal naa ko mais mënoon naa koo topp te gis nga ki mu ko njëkk a envoyé ba mu tasaare ko ci àddina bi kooku moom su ma ko xamee dama koy topp A ba Z ak képp ku ci dagg ku ci wax leneen dama lay topp ñi ci wax ju ñaaw ku ci bind bu ñaaw dama lay topp A ba Z loolu loolu la ne woon naa ko wax ci émission bi tey ñaan nag bokki jullit yi ñu ñaanal ma tàqaliko jinne bi dellu ci sama sago dem liggéeyi sama liggéey ndax jinne bi sonal na ma sama matériel ren lépp la lakk sama xaalis boo ko fayeekoo da koy naawal ba sama doom mooy dem fi mu ne bu weer deewee rek damay signé chèque sama doom mooy dem retirer xaalis bi ñëw def ci li ma ciy def samay yére dama koy sànni lu ma sama mi ngi noonu ndaw si tooñ nañ ko de waaw du jëfurlu du dëmm nit ku baax la nit ku sell ku bokk ci askan bu mu mag a mag donc ñi ko filmé ba tasaare ko ci réseaux sociaux yi tooñ nañ ko c'est dangereux très dangereux nit ñi ñoo war a bàyyi waaw bu mu ko baal non xam nga lu tax waaw bu nit demee bind ci journaux yi ba ci réseaux sociaux yi sosal la waaw da nga koy yóbbu ci yoon ba bu jamono doxee buñ ne yaa fi defoon lii nga ne parce que ki ko defoon fii la ko teg dem naag moom ci yoon waaw na dem ak moom ci yoon même buñ ko dee condamné waaw mais mu am ay preuve yu wane ne dañ koo sosal parce que ki wax nii ay sëtam dinañ dégg lii waaw seen maama fi jëfu ndaw suuf ku ko baax la de moom bu mu ko baal soo non c'est wuy ma bu mu ko baal parce que ki ko filmé yàq na daram de ki ko filmé bu doon magam wala rakkam wala ndayam du ko filmé